asalaamaaleykum wa rahmatullah. benn waaye ngi nii bu bari alal lool waaye nag amul benn njaboot. ci biir paleem nag am na fi ay liggéeykat yu koy liggéeyal. benn bés mu woo leen reer ngir ñu reer waaye nag ku ci nekk mu teg sa kanam benn kaamilub alquran ak benn enveloppe bu def xaalis. mu ni leen nag ginnaaw reer bi ngeen tànn ci ñaar yi bu leen ci neex ngeen jël ma may leen. bi ñu noppee mu tàmbale ci ki nga xam ni mooy gardien bi. mu ni ko nag bul am kersa ci ñaar yi jëlal bu la ci neex ma may la. gardien bee ni ko man de bëggoon naa jël sax kaamil bi waaye nag mënumaa jàng saye boo ma jël xaalis bi daal moo ma ëppal solo. ci la jëlee xaalis ba dem. mu woo ki nga xam ni mooy suuxat garab yi moom it mu ni ko man de bëggoon naa jël sax kaamil bi di ci jàng waaye nag sama soxna daa wopp lool ma bëgg a jël xaalis bi fajee ko ci xaalis bi daal mooy ëpp njariñ ci man. mu woo toggkat bi ne ko man de bëgg naa jàng lool waaye nag sama yitte dafa bari ba aw ma jotub jàng say boo ma jël xaalis bi daal moo ma ëppal solo fi mu toll nii. ci la ko jëlee daal di dem moom it. mu des waxambaane gi nga xam ne nag moom mooy toppatoo jur gi xar yeeg bëy yeeg ganaar yi. waa ji ne ko man de xam naa ne gaañu yaa ci gën a ñàkk say boo nga jël enveloppe bi rek nga mën cee jënd dàll jënd ci loo mën a lekk ak say waa kër. mu ni ko dëgg la man de awma lu ma jëndee dàll awma lu ma jëndee sax ganaar jox sama yaay waaye nag xam naa ni day damay far jël lii nga xam ni mooy kaamilub alquran bii ndax man de dégg naa sama yaay mu ni benn baatub alquran bu nu jëfee moo ko gënal àdduna ak li ci biiram te it kàddu gi moo gën a neex lépp ci àdduna kon damay jël alquran ji. ba mu ko jëlee nag ubbi ko mu fekk fa ñaari enveloppe. bu njëkk bi ma ngi ca fekk alal joo xam ni ëppee na lam jox gaa yi fukki yoon. beneen enveloppe bi ñu bind ca ni kat sama genn wàll alal ji yow mii yaa koy dondu nga jël ko ginnaaw bu ma fi jógee. waa ji nag nga xam ne mooy njaatige li ci la taxawee ni leen na ngeen xam ni képp koo xam ni jël na yaakaaram wékk ko ci borom bi tabaraka wa taala yàlla du tas yaakaaram mukk.